def mu bëgg ñu ànd waxandoo benn kàddu waxin wu am fulla am fayda te dëggu ci suñu xol fasaali ci ñëpp mooy kenn du Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. kenn du Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. tonalité bi dëggu na waaye volume bi ñëwul ñi jàng kuréel xam nañ li ma wax. kenn du Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. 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 waaye. tey. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. sama kàddu maa ngi sant bu wér a wér bi ma ko jotee ci ndigal te mu bàyyi ko ci sama kilifa ma am chance am tawféex bu toll ni ginnaaw kilifteef muy sama xarit man Serigne Modou gannaaw kilifteef man day sama xarit parce que Sëñ Tuubaa defoon na ma tawféex moom de xam na ni ba ci waxtu 8 heures ci guddi 20 heures su ma woon ne ma Moustapha seen tànt boobu far leen ko bàyyi ba beneen yoon yéen sax xam ngeen ni fii kenn du fi daje loolu leer na leen nañ ngir kon loolu doy na sëkk ci ne sama xarit la ma ciy sant bu baax ndigal yi li ma ciy sante dama cee bëgg a occasionné wu am lu ma baaxee mbokku taalibe yi ci ndigal laa bëgg murit xam lan mooy ndigal waaw ñun ñi suñuy maam àjjana lañ nekkoon ñàkk jëfe ndigal moo leen génne àjjana andi leen àdduna bu ngeen ko fàttalikoo ca garab ga ndax garab gaa fa newoon ñu tere woon leen ñu laal ko waaye ñu mooy ndigal la garab ga laal gañu ko laal moo leen génne àjjana indi leen àdduna waaw ñu indi nu àdduna comme àdduna daa metti te dañoo dëgër bopp suñu borom di yónnee rek di yónnee ba ñuy 124 000 ba ci sallallahu alayhi wa sallam kon yonent yi du fa lañu yem jekki mbir feeñ di tuddoo Touba te Touba di waat garab ca àjjana waaye kooku di borom Touba bëgg a jëlawaat nit ñi àdduna delloowaat leen àjjana jay seen cosaan waa kon est-ce que yellul ndéem ñi le garab a leen génnee woon àjjana garab te garab ga itam ñàkk jëfe ndigal moo tax ñu génne fa waaw est-ce que kon mënunoo dem ba garab gu saxaat àjjana di sajjaratul Touba te borom moom digtal waa këram baatub ndigal ndax kon loolu mënu leen a jëlewaat àdduna yóbbu leen àjjana looloo waral allazina amanu wa amilu saalihaat tuuba lahum wa husnu mahab ma ne mbiri ku tedd ki dafa jar a settantal dama mos a xool baatub Tuuba ma di ko xool ba mu yàgg ma am fu ma ko gis waaw tubaab yi sëriñ bi dañ naan ba ko tubaab bi convoqué may laaj ba xam tubaab ndax murit yi ñoo ko créé am ñun ñëpp a bokk fekk si baatu tubaab ndax baatu tubaab dafa am tur bu may gis ci biir tubaab turu dëkk bu may gis ci biir tubaab te tur woowu du Thiès du Ndangalma du Dakar du Pire du Tivaouane du fenn turu benn dëkk jàpp laay gis ci biir baatu tubaab may laaj turu dëkk boobu ban tur la Touba kon ndekete balaa ngaa moom Touba da ngay jaxasoo tubaab bi moo tax sëriñ bi kon bi ko tubaab bi di convoqué Touba ni man bala xamoo di yan ba ma ngay gis Touba ji mu soxla ci biir tubaab bi waaw balaa ngaa moom Touba da ngay jaxasoo tubaab bi ba dellu si waat ko ci dellu si màggal gi laa nekk cant gi bu ko kenn yàkkamti day salfage jolli day neex
neex bay tuuru day neex bay tuuru ba bi Cheikh Khadim gaa yi sell yaa ngi fii gaa yi baax yi gaa yi man urufu sëñ Tuubaa jànkatu xasida mag te man damaa bëgg ñu yoragum dara nañ ko téye bu kenn téye sakkanal leen ni ngeen yor jànkatu xasida laa bëgg ñu teral leen ngir jëmmi sëñ Tuubaa loolu laay tëje samay wax jàngkatu xasida nañ leen di déglu murid day déglu xasida da koy taataan ak xolam di ci am lu mu cee jëlee waaw léegi nag may tënk li ma bëggoon a tënk ci mu gàtt xam nga kon leer na ni jëwriñ sama xarit kon bu ma kenn wut te bëgg maa am te jaaree ma ci moom ma laa biral ko ñëpp yàlla dogal na sama xarit la loolu na leer Serigne Cheikh Mbacké ak Serigne Abdoul Karim mii lay ndeysaan àddina bépp a xam seen digganteeg waa kër Cheikh Ahmadou Kara ak seen digganteeg waa kër ñëpp sax ñoom dañuy ay murid di ay référence di ñu gëm Serigne Touba di ko dund moo tax ñun suñu yëpp noonu ñu koy defal lépp lii war ci sëñ bi mbaa si njabootam ci zahir yëpp ñoo koy def ñu ngi nii te sàkkuwuñ kenn ku leen ko xamal da leen ñëpp xam ne bi ci des mooy Serigne Abdoulahi xam nga ñun li ma doon wax ci ndigal ñun ay murid lañ yoo xam ni ba ñu ñoo doon dara bu ndigal jotee ragal lu ñoo doon dara bu ndigal jógee xàmmee wuñ lu baax xàmmee wuñ lu bon jàngu nu jongu nu ndigal la ñu xam na ko ñépp xam te gis nga ndigal moom amuñu ci complexe lu toll ni zara taman damaa gis ñi jàng tubaab sax ñoo dàq jëfe ndigal fii seetlu leen loolu xanaa dëgg la de ak nu ko respecté ñii di sol costume xëcc ko takk ñoo dàq jëfe ndigal fii barki Sëriñ Bamba koo gis ñoom mi ngi kilifa goo xam ne bu ko lay dugal mu jóg toogal mu tax te àddinaa leen boole bu seen i bàmmee tàqalikoo seenu déggante jeex na seenu gise jeex na seen jariñante jeex na ñun ñu ànd ak ñoo xamante ni bii suñu diggante ñoom du dog adduna du dog ba zàq du dog ëllëg gën jëm ñu lay digal ngay ru sa def di tudde sa bopp ab murit ak ngaa goree di barki Sëriñ Bamba moo tax bi nga nee ku baax kii da nga ko bàyyoo laal nga ñu bari waaw man ak ñu ma bokk léegi mënuwuñ ay wax nag ñun duñu détaillé sëriñ bi daal boo laalee ñoom sa kaw yàgg na boo ko laal jegewuñu fenn duñu jaay amuñu njëkk dara safuñu laa ko Dakar ak ceeb bu ñebbe bu am diwlin nag suuf suñu diwlin lan yemale amuñu njëkk mënuñu jaay amuñu njëkk danoo am borom nangu ko danoo am borom tam nangu ko amuñu njëkk amuñu bëgg-bëgg duñu yëg dara lu dul Sëriñ Tuubaa kenn Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul xam nga lu tax mu warul am complexe ci dara dem retour d'exil Sëriñ Tuubaa la ñuy waajal déwén dana yéeme cëy buñ ci mayee digal ñoom mu cës yëpp koy am du bisu kenn ku dul Sëriñ Tuubaa amoo bis bi uyul jëwriñ waaye ku demul dikkoo nooy amee bis uyul jëwriñ sëñ bi nee na jëwriñ nee na am nga ci ndigal jëwriñ nee na am naa ci ndigal waaw ku denc dafa am yoo xam ne moom dong ko am ndax yooyu balaa nga ko am faaw nga dem màggalu Tuubaa da ngay dem de waaye 11 bi balaa nga ko am da ngay dellu si moo tax mu def ko 11 waaw 11 leader yi moom la ñu def nii seen ñaari loxo ah su leen loolu ñaari 11 lay ndeysaan gauche droite mooy borom ñaari loxo bu nga nii kooku daan waaye nag di 22 di Mbàkke ma dolli la ci lu neex Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moo ko rek di day wallaay Bamba bëreeg tubaab bi daan keroog Firdawsi ñépp naan ci diigi kaw sarare te naan nañu màndi ndax suñu mbër daan waaye bàkkuwul ndeysaan dëgg la mu delloo waat yàlla cant gi ca dem nga ndeysaan day bàkkuwul de waaye nag xam nga ànd ak sa mbër muy bëri arbitre bi ne bërë nga jubile man gisugum ko nañ waxante dëgg kon dem gi moom ci ku tedd ci jëpp la neex ndax moo ko maroon ba di ko ñaan yàlla ay at yu bari ci moom dong la dem gi neex waaye ci képp ku jamono teg moom te am ci moom cofel xam nga ni dem gi neexul ndax dafa metti
xam ngeen ni at yam fa def neexul ndax dafa metti lu nekk def na ko waaye digg gi nag boo ànd ak sa mbër mu dugg ci làng gi jàkkaarloog noonu ba yenn ko ba ca kaw teg ci suuf diir waa doo yuuxu sax moo tax le 11 novembre Sénégal fépp war a vibrer. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. jërëjëf Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. waaw ndax nag Cheikh Ahmadou Kara Mbacké di lépp moo ko leeral. dëgg la de waaw moo ko ubbi. ah waaw moom daa fatu woon. daa nekkoon lu tëj. nekkoon lu lëndëm. nekkoon lu ruqe. nekkoon lu jafee gis. barke Sëriñ Tuubaa. ndeke sëriñ bi ngor digganteem ak boromam. moo tax deful sax lu nuru bàkk. waaye mbër mu tukki boobu dellu si. le 11 novembre woon ngaa mën a bàkk. sa waa kër di tëgg. waaye nag mu delloo yàlla boromam cant ga moo tax Sëriñ Tuubaa gën na sant yàlla ci kaw suuf. képp ku yàlla mës a defal ci kaw suuf mosunoo gis nga sant yàlla ni Cheikh Ahmadou Bamba sant suñu borom ci kaw suuf. barke Cheikhul Khadim fukki fan ak juróom-ñett yoru safar kenn mës a gis ku ni Sëriñ Tuubaa sant yàlla ku ko mës a sant yàlla ci kaw suuf. léegi nag bu nu am complexe dara si muute laay tëjee samay wax ak waa kuréel bii muute gouverneur muute du moo bindaloon sëriñ bi signé fii si Ndar ne nañ ko yóbbu ci géej gi. ah muute muute la tudd. muute moom. bi sëriñ bi demee ci tukki bi 1895 mbaa xam ngeen ni 1902 bi sëriñ bi di dellu si fii ci réew mi fekkul muute ci kaw suuf. waaw muute dee na bu yàgg ca même at ma nag waaw. waaw. mbër balaa boo ko daanee ba yéeg ci kawam balaa nga koo wàcc na at da koy nangu. moo tax 1902 ak ni sëriñ Tuubaa di ci géej gi novembre la ñëw moom weer wi nekk 11 novembre. 8 mai muute dee na. xam ngeen nu mu dee. daa lakk ba xëm moom njabootam ak waa dëkk ba mu nekkoon yëpp ca Màtti. éruption volcanique ci montagne bu ñuy tuddee Bële ñëpp koo xam ne moo wax. daa lakk xëm ci ay lave mooy tàngoor yi génn ci ay volcan. xam ngeen ñaata moo am keroog 28000 morts. pour si Touba. muute leen nga deele 28000. kenn moom Touba la jëli woon. dikk naa Touba deelewul kenn amul ku siburu nga am 28000 morts. jërëjëf muute leen rey moo tax nañu xam li ñu am. te xam lan mooy autorité. xam li doy sëkk wéeruwaay. xam tamit li doy sëkk làquwaay. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké nee na mu ne Bamba doy na sëkk. làquwaay. te doy na sëkk. wéeruwaay. Bamba doy na sëkk. làquwaay. doy na sëkk. wéeruwaay. kan moo ko wax. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. man ñëw si waa Majmahun Nurayni yéen man yéen. ndeysaan. barke Cheikhul Khadim. yéen li ñuy yëg ci yéen ku dul suñu borom mënu ko xam. dëgg la de jàmbaar lan de. non waxuma njàng mi. jàmbaar lan de. man waxuma dama jéggi njàng mi. du ngeen gis ko mën a jàng te gorewul xanaa. mën a jàng mooy mën a yërite. du ngeen gis ko mën a way te gorewul. dëgg la mën a way mooy neex ba. nit da koy def te du gore. mais dama yëg ci yéen ngor. wallaahi dëgg la de. ngor ngor a baax waay. ngor waay waay. moo tax sax ma sant yéen ndax yéen seen turu daayira bi daa am Noreyni. Majmahun Noreyni. Majmahun Noreyni. Majmahun Noreyni. waaw waaw Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. waaw waaw. barke si Noreyni. Ablaye ñii amee leen ko. président Ablaye Dieye. président Ablaye Dieye. Ablaye Mbaye dafa ni Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni la bàyyoo. ak am Mbaye. te yéen xam ngeen yéen ñi ma bokkal yëg-yëg ne ñun. kenn duñ jam naa c'est jëwriñ nag jëwriñ sëñ Modou. dama bëgg léegi désormais fu ñu dajanteeg moom nañ koy jox li ci poos yi te yàlla tax. ndeysaan loolu ñi ma bokkal yëg-yëg tax ñooñu xam nañ ma xam ne nañ koy terale Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. ndeysaan nañ koy terale Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
ñi man léegi sax nañ commencé. walaay walaay ndeysaan léegi commencé. walaay jëriñ bu ko yàqal yiw bi. damaa ñëw fii seet si ko. acca mbirum parti bi lay wax. waaw waaw ndigal la fi leen ko waxee léegi jëfe léegi rek raw léegi ñëpp ñëw na. jëfe léegi. ñi ci des dañuy. fi la ko maanaam waxee lii jóori ñu wax. damaa ñëw fii ñu yëgal ma bis. damaa ñëw fii ñu yëgal ma bis. mbirum baatin. ndeysaan waaw waaw ma ne damaa ñëw fi ñu yëgal ma gis ma ñëw jaar fi seet si ko. bay dem. ñu teewlu waxi jëwriñ ji li muy seere baax na de nan ko teewlu. bi ma ñëwee ba seet si ko moom jëwriñ Moustapha li gën a yéeme ci àdduna bi may génn am ku ma wax ni ma yëgal ma bis bisu alxuraan ku ñuy wax Mara Thiam loolu moom bisu alxuraan bu may def seen micro yi ku koy téye. ma ne ko bu subaa na nga ñëw ma jox la nangam wax ko benn lim ci xaalis naka laa départ tuuti rek damaa départ rek ma ne def naa mbir 10 heures ci guddi ma ne waa ji na nga ñëw ma jox la benn lim ci xaalis te yoruma dara moom mi fekk am na lu ma jox li ma jox xamul lu mu toll waaye ab lim la comme man damaa lim ko naka laa jàpp rek gaare oto bi waaw poste bi kaw ci gàmm moom lay dugg bu ko wii de taxaw jàkkaarloo Ibra Gueye dindi li ci poste bi yëpp dindi li ci poste bi yëpp jox ko duyaat nga poste bi ci gàmm gi bi yoon la génnaat mbub mi jëwri waaw ma ni mbub mi moom laa sol ci gàmm gi ñëw tim Ibra Gueye wii de poste léegi nag du yàgg nga poche waaw li may wax kuy jàng alxuraan wax ma bis ma ne ko suba na nga ñëw ma jox la nangam moom mi moom lu ma jox te baaxoo wuloon sax noonu moom xam na ma xam moom baaxoo wuloon noonu mais kaw noonu la jëfee ma daal droit teg oto bi rek gaare ñu kenn waxoon naa ko ñu ko na nga ñëw suba ma def la nangam ma wàññi ko mu yem ca ëppul yéesu ma taxaw woo kooku ni ko fan nga nekk ma ne ma génn naa sa kër maa ngi dem ma ne ko fa toll ma ne maa ci miiru kaar bi ma ne ko ñëw mu ñëw toog taxaw ma jël sama téléphone ubbi woo ma ne ko li ma jox xam nga nu mu toll ma ne waa jëwriñ kii ma ne ko nangam dama jox kii nii bisu alxuraan dama ko wax ne ko nii bu subaa na nga xëy ma ne ko mu ngi nii toog ma daal di koy jox yooyu mbiri biir la te bisu alxuraan booba